yow da nga def wala da nga dox lu bon yow mang bu toll yow xamé wo fo bi ak leneen ak lima fi def yépp manam yarana dama biujo ben law ci kawam xoluma sax bu may gis deeng ci debé lim ma wax mom deug yalla mënuma ko gëm ndax sa debé dañu yag man ak mom fi nga ko fekk mais li nga wax ci mom wéradi musuma ko ci gis kër gi bu raxé ay prox nak ak ay baadu wala ak ño xamantani daño fokali fifi reybet nu keur gi di avancer lan la mon quoi ya do ko laal e wi ma yaay ko laal